Nous avons commencé une émission Moi, association bi
dafa melni du yaatal daaira bi wala daaira bi day melni bugul association ñew jaxaso ci mom lan may faral indi confusion bobu si leader yi la si mode de vue bi la wala ba légui amna yéssal yo xam dañ ko wax def au niveau des associations wala des daaira kenn defaguko mota incompréhension ba légui ñukay véhiculer ba légui wa xam nga lenn lu ci nek lu ci upp ndialbeen gi moy indi problème bi bo setlo li ci upp a des exceptions près association yi forme traditionnelle bi nga xamné mom lañ koy défé fi ak daïra yi li ci upp ñoo bokk ay statut c'est très rare nga gis une association religieuse sax la lay wax bo xamé ni ci bir statut dafa définir wu comme association religieuse amna nak daïra yo xamé ni amna nu statut bobu mais yi ci upp fi association yi jëlé ji fa la ñu jëlé mais association yi ak conflit bi am ci digënté daïra ak association yi ci limay wax ci ndialbeen ga moy ñi nga xamé ni ño doon créer association yi ci ndialbeen ga moy ñi jang tubab parce que bi ñu nekk Sénégal ñi ci upp ñi ngi won ci nawetan yi ñi ngi won ci yeneen association ou quartier association yi nga xamni mom mo base association mo gënon xumbu sa nga xamni ay xumbentel ak association de jeunes yi ñoñu ñoo ñew fi bi ñu ñewé tubab bi itam gis na ni mbolo dafa organisé wu bi en particulier syndicat yi approché len pour mën leen organiser en association ñom ñu organisé wu ñoy jang kat yi organisé té bobu dafa am ben mentalité buy dox bo xamé ni jang katu tubab bi jang katu ki ñuy wax baye cheikh da koy ragal parce que amna nenen numu koy déggé mais duñ ko waxanté carrément mais buñu wété wax ko ba tax bi jang katu tubab bi organisé ñom association yi ñi nga xamé ni ñom jang kat wa daara lañu ñom itam il fallait comme bëgguno jaxaso ak ñi ñu dello ci li nga xamni mo nek Sénégal muy daaira yeen daan def wala courel yeen daan créer parce que commencé won ci ay courel yo xamni dañ daan dajé di jang alcorane di jang ay khasside ñen ñi di budé tidiane ñi ngi jang ñom itam seen khasside yi nga xamé ni joggé ni ci seen kilifa diini bi nu défé lolu kenn ku né TCF def ko sa yëfi bop faté ni ñom kenn ku ci nek fi nga nek li nga fa doon ba tax nga difane mom la ka ja dess nek muju dem ba mu am ben espèce culte de la personnalité boire xam nga dañuy dem ba yeuf yi nit ñi dañ koy outé daraja c'est-à-dire man duma may jité nangam diw day association bi mu jité motax mu nek nangam diw association bi mu jité motax tubab bi wax ak mom diw association bi mu jité motax kilifa bu jogé Sénégal bu ñëwé mom lay waxal mentalité bobu dafa dox ci bir nit ñi ba kenn ku ci né défé ni bo jité wul xeyna do feuss alors que dañuy faté ni leader du nekul njit du ki ci bop bi dafa mag mu bax mu doon wax ni budé da nga nek ci mbolo bu nuy bëgg def yëgeul la bu nuy def laaj la sa xalaat bo fa nekul ñu laacté la boko ku xeb lool yow jaro saxa boole ci mbolo ndax yëk wessuul lool njit wessuul lool ma dëgg rek ndal man budé daaira bi nak pour agalé ci daaira bi lima la wax ni daaira bi dafa doon bañ jang katu tubab bi parce que wa daara bi mentalité bi amone bu ñëk moy wa daara bi du andag wa tubab bi parce que wa tubab bi dafa xép wa daara bi mais nañu dem té légui sax la ko nit ñi xawa xamé mais xamé wuñ ko ba légui nita ngi mokal tubab bi ba paré def daara raw kikoy wo ci kikoy won niko man wa daara la mom mu raw ko fouf ci walu daara bi parce que boko sétlo légui lolou dafa bari torop boko sétlo li ëpp sax ci mi ngi déparé won ci dëkk bu ñuy wax Saint-Louis ni nan fofu famille dañ doon jongante ci ku ëpp doom yu wacc alcorane té pourtant ñom ñu daan jangal seeni doom école
Quand on a une conclusion, il faut créer un atelier pour nous rencontrer. Parce que si on a une association, on a une CIDARE, après la CIDARE, on a dit comment il faut faire pour nous faire un atelier. Il faut faire un atelier carrément la continuité. Je pense que nous faisons le coup surtout sur une émission qui est toujours à Diataïbi. Diataïbi était dans la Cheikh Nyan. Nous faisons une université qui est problématique qui est émigré ici en Italie. C'est ce qui est depuis. Gouvernement Bess bi ñëwé Salvini ak Di Maio xamné mom lañu jété fi en Italie gis nañu problématique yi am moy papier yi kayit yo xamné immigré mom lañu faal di dund fu mu nekk ni naka nga la ko communauté sénégalaise di ko dund en particulier ci jafé jafé yoy wa xam nga ñu bari sax dañ ko accès rek ci avènement wu gouvernement bu Bess bi Salvini mais problème ko yi ni mu démé ni sax ba accès fi ba Salvini mën ci def yi muy def mi ngi doori ci loi bi ni wax le djebo ci fini parce que bobu le nu guenné séjour nu mutati bi séjour immigré bi la xass ko ci liggé ni bo liggéul sa kayit pour nga diko am diko renouveler da fay tagué ci kaw liggé bo liggéul mëna toko am alors que bu ñëk je peux dire que ce jour était social. Mais, cette situation est là, les gens appréhendent la gravité. Les immigrés, ils ont été très bien parce que certains organismes qui ont donné des syndicats, des wax, des jokes, des démocrates. Amna ci sax ñenn ci immigré yi ño xamé ni xeyna amon nañu yenn contact yi dem nañu bëgg ci ci ay député pour ñu wax ci mais boko sétlo mujjul fenn ndax gouvernement bu ñu wax gouvernement de gauche mo def décret d'application bi muy gouvernement au niveau bu produit ñom ño def décret d'application bien que wa droite bi ñoo voté loi bu ci fini bobu bi mu ñëwé bi ñu ñëwé gis dem non ba jall dara ñëwu ci gouvernement bi mu jëgé na avant Salvini fi mu né ñing koy waxat di critiquer problème décret sécurité bu Salvini té pourtant base bi fi lañ ko fekk ñom bayiko fi té immigré itam def nu ben organisation pour mener revendiquer dem lo xamé ni day indi day def fi jëlé lu mel non yoon yi da fa bari amna yoon fi ci réew mi parce que mbir bu féké dafa dañu xol ni dafa wouté les constitutions bi mayé wala les constitutions bi santané citoyens yi nga xamné gis nañu ni constitution bi da fay bagn ay loi yo xamné ay loi discriminatoire la moy loi bo xamné dañ ko défé rek pour patch bi waye patch bé bokku ci amna fonuy jaar pour def ci gis nañu fi ni nit ñi dajalo and bolo di manifester jëm ci mbir mais duñ ci yam dañu jël li nga xamni moy yoon yap muy yoonu rew mi muy yoonu communauté européenne bi parce que amna ki lu bari yo lo xamé ni gouvernement def nako fi ay organisation jop dal ci yobbu ko ci yoon gagner gouvernement bi ñu delo ko ci nu mutati amna yo xamni ay commune def nañ ko fi bonus lu melni bonus bébé bi bin ko defé ni italien yi rek bi ci gaay yu joggé dem ci yoon daf ko dindi tek ko sandi fele ñepp bokku ci mais lolu da fay doon il faut que mbolo mi ko wara def nangu organiser wu mais nak grand cheikh ñun nangu ben mbir moy dañu sétlu chaque fois bu manifestation yoy amé ñun la communauté sénégalaise si yoy kenn ñu ci gis lu bari ñoy gëna néw si ñi fay téw si représentation yi manifestation bu amé dal ñepp ñu bëgg lañu gis way la communauté sénégalaise bon on voit dañu gis ben minorité kasse ñom ñoo ñew tew c'est malheureux dañ koy wax nañ ko wax itam c'est malheureux parce que dafa jaaduul té xeyna peut-être amna nu ñuy nekké mo ñu yenn yu ñuy dal loolu mo ñu koy tek parce que fa ñepp di juk ñuy xex pour mbolom yépp képp ku ko nasaxal ba demulo ca amana bu choono bay ñew ci yow lay ñëk dal té boko sétlo la communauté sénégalaise
situation bobu daf leen di dal lu bari ñu bari dañuy am problème bu naxassal té sen kay dañuy am problème même sur le plan administratif dañuy am problème yu bari sen commune au niveau de leur province ci sen kayitu liggéey ci sen kayit ci bopam té lenn indi wu ko luddul sori information bi sori information bi moy mbolo yi nga xamni ci nga war di dem difa jëlé information fa nga war di dem difa communiquer bu féké dang koy daw diko moytu li ci ëpp bu problème ñëwé ci yow lay gëna metti moy ki warul né fièvre bo xamé ni mën na ñëw dal ku nekk ki nangu la ñakku bu ñëwé mom moy gëna metti lé alors boko sétlo bo wagné dëkk yi dëkk bu né nga dem wagné doomu réew mi ñafa nekk xol ñu bindu ci association ba ñu neew la ñuy doon ñu duñu ma sax asaka nit ñi bo setlo daayira yi benn bu ci daayira bu ci organisé tay ji bu mouride organisé won wala tidiane yi organisé da ngay ñew la nga fay fekk ci mbolo def la yem ni ndekete yi sénégalais nga fi bo len laajé ñan ñoo bokku ci daayira bi nga xamni mo organisé bis bobu hein ku ci am carte de membre wala ku ci bokku asaka je duñ ci am nu mu deti bon ndaje mi mo len intéressé mais du cruel gi nga xamé ni moy organiser li nga xamné motax ñuy dajé té kenn ku ci né dañ ci gis sa bop ci bis ba budé manam Treviso pour Tidiane da nga gis ku daw 500 km dem ci fanan fa xey wagneeku ñibbi waat te boko lajoon niko ndax daayira ba ci sa dekk bokku nga ci mën la bokku budé 8 juin bi par exemple da nga gis ku daw aussi 500 km ñew aksi te daf koy waat prépare ko def ko tout bis bu ñewé tok ci ba 8 juin bi jeex mu delu boko lajé niko ndax bokku nga ci daayira chamout bamba ba nek ci sa gox mën la dédét bon fay yu mel nonu mom moy indi situation yi nga xamné mom lay dund actuellement toujours dañuy progresser si problématique difficulté yo xamné mom la ben patch bu ñu wax ay réfugiés amna ño xamné dañ ñëw fi comme ay clandestins la ñëwé jaar ci yeneen frontière yo xamné illégal la wala ci ay gal ba dugg ci fi Italie wax lay ay réfugiés ñun tim dañu gis ni benen façon problématique dal lañuy déssalé ci ñëm lan moy jafé yo xamné ñëm lañu dund ci camp yu faral di nekk surtout la plupart du temps fu ñu nekk non fofu itam bu ñu ñëw ci réfugiés yi damay déllu suat waxat l'importance des associations yi sen importance parce que ki ñëw ci dëkk bess gan dafa wara am kuko dalal kuko gindi kuko jubanti raw ci nak réfugiés yi nga xamé ni dañu ñëw jaaré ci souf ci jaaré ci Libye jaar ci Gal yi amna ci ño xamé ni ba légui dafa gunu sen xel ni ci pays organisé la ñu ñew moy lan réew mu am ay loi am ay règles am ay code yo xamé ni mayinu kenn mu diko jalgati wala mu diko jéggi parce que xeyna fi ñu jaaré ak ni ñu ñëwé amul lenn lo xamni dañ ko tekki règle la ñuko doxé dañ ko doxé sen yéné sen bëgg sen fitu bop nangu natou ba accé ci réew mi bi ñu ñëw tuba bi dañ leen yobut ci ay centre légui mbir mi commencé changer amna ci centre yo xamé ni tant que yaqko ok dalgati wo intérêt wu centre bi ci bopam mën nañ la bayyi ngay ko né parce que dafa am benen gis bu ñuy gis parce que gisé wu ñu ñuy ñu ay nawlé mais tim grand cher ñu sétlu timit surtout si bien centre bi defal am ay comportement yo xamné ay sénégal lañ koy faral di def ci bien centre bi di bagn lek bi parce que qualité lek bi di bagn yenn contre ñu wax wala ñu genn ak yoyu lan motax chaque fois ñu faral di feussal sen difficulté de sadi sen bagn bok waaw parce que dañ ko tek ci yoon wala bok tegul dal ci yoon man warna ci mëna wax parce que ci lool lay liggéey fi nekk ni médiateur linguistique et culturel là ci ñetti centre
ñu leen di wax CAS moy centre d'accueillance extraordinaire des requérants d'asile amna ci ño xamé ni biñu ñëwé comportement biñu yor parce que xéet yu bari la bëgguma lim ni xéet yi parce que da fay melni dama bëgg discriminer ñi ak ñi ki dess da fi am ño xamé biñu ñëwé c'est malheureux que nit ki buy tuké jikom la yobalé té jikko li ci ëpp li nga xamni moko yett yar la amna ño xamni biñu ñëwé li ñu mentalité biñu tek moy lima daj libi wala lima daj ci yoon yi duñuma tek lu ni tollu fi am keuyit ak ñak keuyit la yamalé buma amul keuyit défé lénen centre bi nga nek et puis yenn centre itam amunu ay médiateurs c'est-à-dire ay médiateurs surtout culturels yu mëna wax ak ñi nga xamni ño fa nek parce que dañu ni réew bo fa ñëw di gan bu féké da nga fa bëgg yag di nga jang lakku réewuma bu lakku réewuma wéso nga jéma depo ak dundu réewuma ndax man buma joggé Sénégal ñëw ñu Touba Fatma ma diko la ciébu jeun gatt xel wessuul lolu wa mena fofu la dañ fa bëgg rebondir toujours mom moy est-ce que nekul problème médiateur culturel li ngay wax parce que des fois amna ño xamné on peut les approcher des interprètes wala ño xamné dañuy traduire parce que un vrai médiateur je pense que buñ ko amé dans un centre war na mëna faciliter le travail dans les deux camps wa lolu moy rôle médiateur parce que le médiateur linguistique et culturel moy ki nga xamé ni match na ci lac ki lakku ki muy waxal culture bi mom wëlbeutiko match ci culture ki muy waxal ndax man un sénégalais bu joggé Sénégal ñëw nek requérant asilo moy ñëw ci gal yi ñëw nek réfugié amna nu muy bang mom nu nu togué amna yo xamé ni duko pertendre ci sama kanam amna yo xamné duma ko jéma gëmlo parce que dañ ko wor ni ko ki muy waxal bu ko gënul la xam réewuma ñoo ci tolo xam xam ba taxna duma jema nax ci yenn yi wala det mais amna ci ño xamé ni du pour sanni xeer wala dara deg lak bi ak xam culture bi bokul tuba bi nak xaméwul ki xam culture réew mi bu mëna wax ak nit ki dem ci mentalité wax ak mom parce que man mi ki jëgé Sin Saloum doomu Saloum mënul ñëw diko jàngal lan moy ñalan dëgal waye bu féké gonek Dakar la mo dajé Sin Saloum koko diko wax ci ñalan da na ko jaaxal parce que xamul lan moy culture alimentaire bu zone ba bon tuba bi itam ci li ñu wax ni ap Allah le fay ñuul mo fay ñak ci ñimu am ci nimu def ñen formation yi ñoñ rek parce que ñu ci bari ay interprètes la ñu wala ay traducteurs amna ño xamni defunu une vraie formation wu médiateur ba gaay yi apprécier sen niveau sur ce plan là donc lolu da fay indi item difficulté pour réfugiés yi nga xam mo ñew surtout bu ñu jaaré ci commission yi nga xamni fa lañ leen di ñëk tagaté laaj leen ba xam lan mo wara tax ñu ñew ci réew donc da buñu xolé est-ce que fofu association yi mënañu am ben djégo buñu mëna def ci centre yi melni mon exemple est-ce que association sénégalais mëna dugg ci ben centre xol wala gis ni amna fi ay sénégalais djima xol comment il doit faire pour guéné len ci bëre bobu yobbu len ci seen bir mbokk yo xamna ñu ci bi dëkk bi xeyna yoon mayul lolu association pour mu dem jëli fa nit parce que nit ki mën na fa génn volontairement mais mën na am ay répercussions ci suite requête bi nga xamni mom la def pour ñaan keuyit wala dé mais association bi mën na par exemple bu xamé ni centre bi yorna ay sénégalais mën na proposer centre bi mom assistance am ni que bon mën bu mën na la defal médiation sa yo ko soxlo en tant que association pourquoi ay sénégalais dañ fa nek et que ñom par exemple dañu gis sénégalais yi dajé fa nga gis fa wa Tamba nga gis fa wa Kédougou nga gis fa wa Kolda nga gis fa wa Sédiou gis fa wa Dakarou gis fa wa Thiès
gis fa wa signe c'est-à-dire da nga dajalé xéet yu bari fofu ñi di lak serer ñi di lak mandinka ñi di lak jola ñi di lak té association sénégalaise bi par exemple bi nek ci gox bobu da fay am ñoñu ci bir dekkam ci bir ay membres bu féké dafa djégé centre d'accueillance bi warna mëna ko proposer assistance am batay xeyna suba ben djola am bi situation mom mu dem mu wax ko association dem wax ak ñom geustu ko setna parce que li nga mëna wax sa mbokk do ko mëna wax tubab bi lool deug la té amna ci ño xamé ni par exemple ki dem défi recours par exemple ki dem commission ñu jox ko négatif mo wara dem défi recours dafa soxlo un médiateur wala un interprète bu ko accompagner parce que buy dem tribunal pour défi recours tribunal avocat bi à part li bu bind bu démé ci tribunal ba du wax mu don une chose bo xam boko day wax ni dafa jaxal nit ñi parce que nan avocat bu démé tribunal la wara wax mais bu dé ci cas wu réfugié yi bu démé à part relation bi mu bind rapport bi mu bind yone ko tribunal pour ci recours bi bu démé mom amul leneen lu muy wax dit fofu nak mom xawnañu jam xawnañu ba dafa jaxal ñu bari boko waxe dafa jaxal ñu bari mais non lay démé réellement bu ngeen démé recours tribunal ki bi ou da fay ñew ak un interprète wala un médiateur bu ñu ñewé nak bu déposer kayitam ba signé ba paré juge bi lu muy laaj mom moy laaj réfugié bi ndax day confirmer limu défon wala ak yenn point sombre yi nga xamé ni mom la def ci interview bi mu nekké commission mu laaj ko ci ay clarification wala laaj ko mais koku da koy def à travers l'aide de l'interprète voilà à travers l'aide du médiateur culturel et linguistique là fofu médiateur bi da fay am benen njariñ moy lan bu xamé ni mom mo wara dem médiaré pour diw mi ci tribunal bi liko limuy ñëk def moy ba lañ ñoo dem tribunal mu tok jangat histoire bi nga xamé ni mom la waji présenter en commission ba taxone ñu rejeter ko geustu ko 7 points yi nga xamé ni war nak ci mëna dimbali xeyna waji mënu ko léral mais mom mënu ko léral ba paré def ay geustu ci gox bi ak ci points saillants yi léral ko ba mu sorti pour bu nu aggé tribunal juge bi bu laajé réfugié bi niko waw yow da ngay am lo yok ci li nga waxone wala da ngay ci am lo ci wañi muni amna luma ci yok ndax point sangam la bëggone léral deug la la juge bi may ko fekk mom waxatone préparé nan ko ba mu yok ay léral léralam yoy mu joxe amna ci yu bari yo xamni bo démé sur internet muy wikipédia google fo ci dem bo démé da nga gis yenn référence yi té tribunal da fay dem gëstu ji yoy donc njariñu association bi ci dimbali réfugié yi dafa am solo bon alors té boko sétlo réfugié bi ba légui dañu del ci ki la relation d'ailleurs association effectivement réfugié yi bo démé tay bu tidiane organisé wala mouride organisé wala wa kiesa bi organisé wala yépp réfugié yi bokku ci bobu diiné wala bokku ci bobu tax dañ fay dem deug la mais dañ fay dem lek nan nuyo jamanté dem alors que bobu daïra bobu warna mën amna numuy démé mu ragné ay réfugié yi nga xamni ño fay ñew régulièrement parce que amna ño xamni man gis na lé dañu ñew nek ci potma ci togg ya ci mbalé ma ci dajalé mbalit mi ci servi café gi yépp dañ ci nek donc daïra bi warna mëna dajal ñoo laaj leen ñom seen situation ci lan la né deug la bu ko défé mu dal leen di dajalé ba xam ñaatal recenser leen jox leen association bi pour mu sambalé parce que limu leen di dimbalé moy xalé bobu bu délo ci camp ba bu ñeneen ñamu gis na leen ni man kat dama demone ci bis sangam xew sangam xewu diina sangam ñu jox ma fa nangam wax ma dem ci association sangam amna ci ño xamé ni ay réfugié lañu mais xamnu fu daïra yi né ñoñu le fait que ñu jox leen information wala bu position association bi ba ñu yegg fa mën na fa ñew dajalé fa ba jëlé fa ni man wa Barni la association bi mën ko wax fan wa Barni fu ñu né parce que amna wa Barni ci bir association bi man wa Kédougou la mu wax ko wa Kédougou yi fan la ñu nek set lan moy position parce que man dal na ma ya un gambien dafa nu mu tété dafa ma wax ni mom dafa wa Kër Baye la
té dafa bëggone xam daayira wa kër baayi fa mu nek ma yabal ko ci association ISBP wa ISBP ñoko bolé ak wa association ki wa nu mu teeti wa kër baayi ba mu dem ci mais mom dafa ñew jënd carte de membre ci ISBP amna nu demé sa wa bëgg ISBP duñu xamni ki gambien la deug té amna ñeneen ñu mu indi c'est-à-dire espace d'accueil et d'orientation bi nga xamni mom la association bi wara né hein par rapport ak lépp lo xamni ci communauté bi la bok muy parce que bien que personne physique yi lay dajalé mais personne morale yi nga xamni ñoy daayira yi ñom dañu wara nek ay branches yu jokku ci association bi ci yenn fan yi sur le plan administratif sur le plan de l'encadrement sur le plan de la communication et de l'information mais légui ñu toujours ñu resté parce que tay légui ya nga tuddu une association bu ñu tuddu ISBP ISBP nek association des sénégalais de Bréchay province fi en Italie fi légui dañu gis timit ci biir ISBP dafa am ben demandement bu gay créer moy CASEP lan moy problème CASEP ci biir ISBP wala lan moy problème ISBP ci biir CASEP waaw lolu itam donc ñu dégglu surtout parce que dama la kel laaj parce que dama la fekke fi Brescia nga fi notable fi Sibir Brescia fekke commencement ISBP ak CASEP bu bes bi historiquement xam nga lan mo sant lele ak lan mo jur li tay ñu lay laaj problématique bi ñu dégg sandi xéer bi pocc xoo bi lan moko waral mais merci beaucoup Aladji lu am question am solo nga laaj parce que dafa jar léral dafa am un défaut de communication bu am ci digënté bobu ISBP moy association des sénégalais de Brécha et province moy lan lay tek moy mbotay gi bolé domi sénégal dama ni domi sénégal des personnes physiques yi dëkk ci Brécha ak province bi moy bép doomu adama bo xamé ni sénégalais nga dëkk ci Brécha wala liko wër association bobu mën nga ca bokki parce que ki dëkk ci ki dëkk ci Mantova fi mu joggé ci wa wala ki dëkk ci Monte Chiari wa bu ko nexé ñëw bokk ci ISBP parce que Monte Chiari dafa bokk ci province de Brécha ki dëkk ci Darfo bu ko nexé ñew bok ci ISBP parce que mom sénégalais la amna condition bi mom sénégalais la té ci province Brécha le dëkk fum fi mënti dëkk mëna ci bok bon association bu dajalé ay nit des personnes physiques waaw ay nit la dajalé ñom Cheikh Niang ñom Aladji Kabou ñom Augustin ñoñu la ISBP dajalé CASEP du association doomu adama du association ay nit CASEP dañu ni coordination des associations de la province de Brécha CASEP dañu mbotay la go xamni kurel yi nek ci province Brécha ñoo fay dajé mo gata lepp luy association wala mbotay waaw du ay nit ndax man mënuma bokki CASEP man Cheikh Niang mënuma bokki CASEP parce que CASEP du pour ay nit pour ay mbotay la té bok ci CASEP itam dafa am condition yo xamni motax ngay tay dem parce que CASEP kenn du ci bokki dan la ci yabal fofu nak je pense que fofu moy problème waaw mom la le bëgg léral parce que xeyna amna ño xamni ñi ngi dégg di ci ciow parce que man quelque fois ñu interpellé ma ci mais loolu la bëgg mu lér CASEP kenn du ci bokki dan la ci yabal mu lér ISBP nit moy dem di ca bokki nit mo ci am droit bokki mais CASEP nu tax mani kenn du ca bokki dan la ci yebal CASEP par exemple association yi nga xamni ño nek ci province Brécha kenn ku ci nek yaay tann ki sa biir délégué ni ko yaw ma lay yabal nga téwa lima ca CASEP koko dem tok ca CASEP ak num fa mën ti togué wu fa touram da fa toge ji tour association ba ko fa yabal
bu ko nexé bu nexé association bi ki suba mu ni ko jëlé ko fa yobbu fa kenen bon jëmmam amul solo association bam fa téwal mo am solo parce que mom yobbu wu fa bopam donc mbokul ci casette dafa dem téwali mbotay gi mu bok association bi mu bok la dem téwali ci casette kon ma la jala benen laaj ci benen angle képp ko xamné association mo la yabal nga dem représenter ko ci bir casette tay bu la association yondetul est-ce que am nga droit bok ci bir casette dedet ko association yabalul amo droit bok casette mëno ci a bok parce que da nga wara dem représenter ji association mais téréwul ci li nga xamé ni casette soxlo nako wala mu diko dox mën na xol ni man kat sama commission information sama commission communication et information soxlo na ku match ci communication ak information ñu ni bon nañu jëlé Augustin bu ñu ko proposé ñom ci comité directeur bi dañu dem copter ji Augustin parce que dafa match ci li ñu soxlo té ñom amuñu ko seen biir bon yoon may na leen ñu dem copter ji ko bu ñu démé copter ji ko def ko ci seen procès verbal bind ko ci seen livret procès verbal yi ni ci dajé sangam parce que ñom comité directeur la do am moy représenter seen assemblée générale muni da ci bis sangam dajé sangam djubo nañu ci ni li jëm ci information ak communication dem nañu jëli ku match ci liggéey bobu parce que ko match rek la mëna dem ñu copter ko indi ko ci sunu biir pour mu di ñu doxal lolu xam nga mais bobu association indi wu fa Augustin expertise Augustin la association expertise ba lañu soxlo motax ñu wo ko bu bok ci bir membre casep dedet du membre ba légui du membre casep da fay nek da fay ñew di len assister parce que ñom ñoko copter parce que tay bu Augustin ñe di ci bir liguey bi mu ñew ci ben réunion ñu wara voter Augustin mënu la voter parce que dañu ko copter mu ñew fekk ci len Augustin représenter wul ben courel représenter wul ben association bon mom limuy représenter moy xam xamam lay représenter ci ci bir parce que association bi coordonnement bi mo soxlo bobu xam xam te amul ci biram mu dem outil koko am kon Augustin mu fa am ben poste de responsabilité en ce moment là mu a part ligue buñ bu tax ñu dem jëndi wa li tax ñu indi ko fa lolu la fa am jariñ parce que tay ji bu ñewon tok ñom ñuy voter mo mu la voter deug la deug wa parce que dañ ko copter est compétence fofu lern xamna tamit suñu mbokki xarit ñu am toujours mbecté tay dala fi cheikh niane muy kenn ko xamné ku ñu ragné fi ci brescia ñu fassiyé mom ak mom yaatal tamit ay débat ak ay question yu bari grand cheikh ñu sétlu ni ki ISBP fa lañ dal toujours fa lañ nek amona fan yi neew ci ginaaw amona ay récolte de vivres yu mu doon def mais mu am ño xamné dañu taxaw di critiquer dañu né yegg nañu ni ki si joxe yoy membre don joxe jappal yu ñu don jappal ISBP dafa jël ben patch ci lolu dem jox ko ben association bu tuddu Caritas ñi di ka ñaawlu ñi di ka rafetlu lan moy sa gis gis si lolu ISBP def luñu wara sante la luñu wara gëreem la luñu wara féliciter la wala luñu wara taxaw du loxo baram ne waratu fi amati wa fofu de ki suma xam xam sama xalaat bu gatt dama bëggoon ci wax tuuti sama xalaatum bop lay wax man cheikh ñam sama xalaat bop moy lan Caritas day ci lima xam parce que man dama doon liggéey ak Scalabrini Bonomelli fondation bobu di liggéey encore ak Caritas amna doomu sénégalais yu bari yu mu dimbali ci luma bok Caritas jël na fi ay dimbal diko yobbu ci barab yi nga xamé ni fa lañu téyé doomu adamé ñu ñu wax ñi diko wax kasso yi ci prison yi waaw den di leen ko dimbalé am communauté yo xamé ni dama ci wax ba mu leer muy mosquée wu karit né bu mosquée wu Via Corsica bi dajalé nañ fa ay xéewal dem yobul ko Caritas ndax xam nañu ñom Caritas mi ñi muy dimbali seeni doom da ca bok bon bu sénégalais yi à travers cette association bi ñuy wax ISBP taxawé dajalé parce que depuis
quelques années ñing koy def muy don lu nit ñi rafetlu ñu lay ñaan yalla mu taxawu len jappal len gën len jappalé di bëgg itam sénégalais yi gën xamni association bobu mi ngi def ay djégo yu mag ci social bi ba tax xalaat bobu ñu def parce que boko sétlo ñu ci bari nit da na am jafé jafé ci kërëm parce que liguey dafa jafé et ba tax na ñu ci bari ci coopérative yi lañuy liguey dañ lay defal contrat 1 mois tay contrat 1 mois suba 15 jours nga xey tok 1 mois ou 2 mois yo xamni liguey te njabot ne ci kër gi nga ne ci kër gi kurel bi mëna tok dajalé bo doomu sénégalais ndax loolu lu ñu tam lu ñon lu ñu rafet lu la lu ñuy dund ci réewuma la parce que ñoñu mënuno gënë di yalwani mënu duñu ay miskine mënuno gënë di def yenn yi kurel gi association bu démé ba xalaat loolu diko dajalé ci sutura ak teranga dem diko yobul nit ñoñu seen kër yi ñu diko samé seen ngor loolu am solo la ba nak bu féké dañu ñom dañu dajalé ci li ñu dajalé ñu dem ci wa Caritas ni leen xam nañ ni sétanu leen suñu communauté yéena ngi leen di dimbali ñu nit d'une façon symbolique li ñoo leen ko indil doli ko ci ndimbal li ngeen di dimbalé doomu adama yi dafa na ni képp ku ko dégg ku ne da nga ci war nga sigi da nga ci contane war ki sigi ndax bo ëlëk bo dajé ko wa Caritas wala sénégalais dem Caritas wala am fa difa ñaan dara wala soxla fa dara da na ñu savoir ni ki kat communauté li ñuy joxé def na ci loxom bon ki bu len ko faté kon dal en conclusion mën nañ wax ni ki geste bob geste bu noble la dafa melni demb ya ma don jappali tay amna astute yaangi continuer def sa liguey li ma am bayma tibbu astute jox la may la dole pour keneen ak keneen tibbu boko jappati nga jappal ko dal ba sunu diine sax mo ñu ko jëk sante di dimbali ku ñu tané deug la ki dimbali ki tané té limuy dimbalé yow sa dole tollu fofu bul xeb 15 bi nga am dem joxe ko ci kay joxe bis bu ne mu maye jooni yow deureum nga am nga yekati deureum niko ki kat sama wa keur ñoko dimbalé ñu ngay dimbalé wa koñ bi mais legui tim ñu delsu tout da ci ginaam moy assistance sociale li gis nañu carrément difficulté yi famille sénégalaise yu bari di am gaay di fal di nangu sen doom yi lan dal nga am lo ci wara sandi ci ay cadeau xeyna amna nokoy waxé nit ñi sax dañu ci duñ ko déggé nenn ni parce que ñun sénégal duñ ko déggé ben façon bi bis bu ne nga déggé ñu ni dañu nangu doomu sénégalais jox ko tubab jaaduul nangam dedet buñu xalaté fofu rek dañuy joom parce que ci suñu réew amna ci loya dañ ko appliquer wul dafa am fi réew mi li fi ëpp doole moy xalé bu ndaw ak jigen dafa am ciir buñu leen jox bu toll fo xamé ni réew mi mo leen jural bopam réew mi pour mom daf la denk sa dom ji nga yor bis boko meunatu la yor mom mu wutu la ci mais ni mu la ci wuto du yow lay dimbali da fay doy war nak bu ngui koy expliquer nit ki parce que ki jël xalé mën ci dépenser 1000 euros par mois té 1000 euros yoy bu ko joxone famille bi dund ci xalé bi dund ci bo né dédé da koy nang yobbu ko fenen da fay dég bi da fay jafé mais nanuy defé ci Sénégal yoon mayewuko fi té xalé bi école ba muy dem di jangé morom mom yi muy andal dañuy waxtaan di net lenté la xew ke sen kër ki nga dëkkal mu jëllok yow kër amna nu mu lay xolé amna nu muy dégglo ni ngay dëkké ak say doom té fi ki nga dëkkal mën na lay dem boole ji ni diw ko doomam bi ni la ko yoré wala doomam bi da koy sétan ni lay def wala té dafa am règle yu ñu teurel ni bép wëy jur bo xamé ni yoon li respecté woko yaangi jalgati yoon ci xalé bi yoon da ci ték loxom loolu mo waral ñuy dangu xalé yi benen bi amna da nga gis cheikh ñang dem am liggéey di fayu manam 1500 euros yor ben nek ak sal ak jabaram beug fa yor ñetti dom bo la ñent yoon mayewul lool commune bi amna nu muy démé bo démé yobbu kayit yi ñu sétal la barap bo len def
mais kër gi dang koy fay, courant bi dang koy fay, ndox mi dang koy fay, xalé yi jangi kenn ku ci nek lu gatt di nga dépenser ci mom 150 200 euros xana par wèr. Té bu féké sa salaire mënu la fay kër gi, mënu la jox. Légui li ngay obligé def moy dem ci assistance sociale, il faut ñu dimbalé la, il faut nga dem ci commune bi dimbalé la. Té commune bi dimbal li dafa am fu mu yam. Bu la yobbo ba fi mu yam té yow situation bi nga néwon gennoo ci da nan ah légui nak dotuma parce que ki gungé nako ba ci période sangam pour yaakar ni dana génné ci situation bi, mais situation bi génn ci da fay gëna yes. Bon limay ñëk def moy fexé ba xalé yi ñom situation bi ma génné len ci xalé yi lañu ñëk génné. Lolu moy waxal ñu tribunal da len di ñëk jël yobbu len affidamento. Amna ci am bu ko yobbo da koy denkané en attendant situation amna nu muy démé situation changé ñu délo la goné. Mais amna comportement bo xamé ni ñun dañuy door, dañuy saga, dañuy pini, yenn say sax ñu ni dom do añ. Té yoyu bu ko xalé bi netalé ba jangale kat bi ci école ba dañuy laaj xalé yi yoyu, bu ko xalé bi netalé wala mu wax ko ay moromam wala mu ñew ci école ñu ni la dal mu sama papa moma door wala sama yaay moma door, bu suba mu wax ko gënal suba mu wax ko xalé bobu bis bu assistance sociale yi doxé ba ñu tekki loxo dañ koy nangu, duñ ko denkané, dañ koy nangu. Té gis nga bis bu ñu démé ba joxé ka adoption ba tribunal décidé ba paré ngay soga ñew ci nit ñi bobu ciow top na la xalé bobu doto ci jor bu bay wessu na mbuss benen bi moy ñun sénégalais dafa am lu ñuy def lo xamé ni tout le temps mu ñu indi problème ñaar yi mom la ñu gëna mëna neub suñu fièvre ak suñu soxlo. Té fièvre ak soxlo tant que wéro len tant que wéro lon du faju ah man de bu mako waxé Aladji Kabou mu siwal ma nala Aladji Kabou siwal ba duggal ko ci nopp Augustin mi nga xamné mëna ko faj mu fajal lako mu dem fajal lako bul. Parce que li nga mënul la fajal sa bop bayil kenen fajal lako ba xawwi sutura du neub sam sa sutura du neub ciono bi la dal lolou moy xawwi sa sutura ndax boko neubete mënoko safara dana mujj ci mbedd mi te bu boba xawwi nga sa sutura bop te lolou encore ma delusi dafa don njariñu association yi daire yi bolé wu ci biir ki jaxlé wax ko dem djégué ji ci wa daïra bi kumu mëna waxal wala djégué ji ci wa association bi kumu ko mëna wax ñu dem dox ci li nga xamni parce que loolu mo wara doon seen rôle ci réew mi deug parce que association yi dama wax ni ci yenn gox yi ñom ñoy substitut ñom ñoy wutu consulat yi ñom ñoy wutu ambassade yi deug la ndax ci ñom le administration bi nek fofa wara mëna sukkandiku pour mëna jëflenté communauté pour mëna leen muté donc ñom ñoo leen wara mëna encadrer sur le plan administratif ba duñu joom ci yenn kayit yi ba yuñu jaxlé ci leen li mënu ko lijeenté ñom ñu jog dem doxiko lolu moy seen rôle lolu mo leen war association yi légui dañ ko wara teug façon bu nga xamé ni lolu daf koy taxaw ma dolli ci leneen bo gisé mëna la remplacer consulat yi bis bu ne nga dégg ñu naan sunu ki amul kayitu juddu ki déclaré won ki mën la am carte d'identité ki mën la am passeport pourquoi parce que ki djégué association bi lolou dafa bok ci ay rôlem muy encadrement social et administratif bi xam ndax Aladji Kabou mi mom amna consulaire carte consulaire moy lan ndax Sénégal xam na ni Aladji Kabou mi ngi ci réew mi deug la fi nga nek ci réew mi war nañu xam yow yaangi ci réew mi wala néw ci réew mi association bi ñooñu daf leen wara recenser mom mo ni muy dem di outal nit ñi passeport di leen yob ñu outi passeport wala dem di inscrire carte d'identité non la leen wara outal carte consulaire bi nga xamni moy seen immatriculation ci dëkk ak consulat bi nga xamni mom la nekk ba nga xamni réew mi bis bu ñu joggé di wax mala immigré yi jog di wax hein xamni ñun temps la ñu consul bi ñu fi tek wara mëna wax ak réew mi ni leen d'une façon précise nangami sénégalais ñi ngi fi yu woor yo xamé ni té fan la ko amé ci association yi la ko amé la nga xamé ni warna bu problème amé ñom ñu association bi war ci jog demander l'appui administratif du consulat wala de l'ambassade pour ñom ñu taxawulen parce que ñom
da fay am fo xamé nak sen loxo day gëna gudd bu association bi mais association bi l'avantage bi mu am moy mo nek ci base bi té mo mëna mobiliser mo mëna dajalé mo mëna wax ak même li ñuy wax organisme yi nga xamné lu melni syndicat yi ak mouvements sociaux yi nga xamé ni bu ñu joggé autorité bi nga xamné mo nek mom ngay sékkal dana xawa am na né num la gisé xawa delu gannaaw di fatali ko toujours mbokk ñu ngi seen émission jotaay bi muy jall fi ci Diaspora Vision tay tim ñu dalal suñu gan Cheikh Niane ñuy nek à la veille des élections présidentielles au niveau du Sénégal légui lan moy sa jangat ci candidat yo xamné mom lañu am suñu kanam wa man day fuñu jëm ndax nga gisé wa en politique dafa am xeyna peut-être no xamé ni xeyna nit ñi duñ ko déggé ni ma koy gisé parce que xeyna len nit ku nekk nin ko ci yaré la damay dégg bis légui Sénégal ki nan man Macky Sall la ki nan Karim Sall la ki nan Wade Sall la ki nan Diouf Sall la man lolu daf may yéem parce que day mel ay nit lañuy gëm mais wa parce que nit ñi lañu gëm boko sétlo duñu leen indil un programme wala un projet politique bo xamni mom lañu wara yoré réew mi boko sétlo itam par exemple bi fi alternance fi am dañu dajé ni tout sauf Diouf ñu fexé ba wad ñu jël gëna waye néwunu bi programme lañu bëgg tek pour buñ fi jëlé Abdou Diouf biñ fi jëlé Diouf go xel le premier gouvernement quelque temps la dem tas parce que nekul ci base programmatique bokku nu gis ci réew mi pour man ko doxalal non ñu dem Abdoulaye Wade ñew comme tekkunu ko ci programme Abdoulaye Wade fimu gisse réew mi ni li le réew mi manké fofa la doxalé bañu dem ba ci gëna ñop ni and tous sauf Wade dégage binu né Wade dégage ñi nga xamé ñu ni Macky ñew bi Macky ñewé changer tok légui dégg nga len dajawat nañu ñu ni tout sauf Macky no Macky dem alors que réew ci programme lay doxé élection waru ñu ko tek ci base doomu adama ci nit simple dañu wara xol li nga xamni mo xew ci réew mi ak li réew mi soxlo ak li réew mi am lan la nga xamni fimu ne réew mi li moy ci jaadu li mo ci war buñ ko défé ci bi programme ni lay démé tas ko ci bi réew mi jox ko wa réew mi ñi nga xamni ñom ñoo dëkk réew mi ak ñi nga xamni ñoo nekk ci diaspora mais est-ce que erreur ko nekk tim suñ ñu nga xamni yow tout sauf ci fofu la jëm ni parce que on est entre toujours de répéter la même chose ci fofu la jëm légui man buma jëlé programme diiw ak programme diiw ak programme diiw jang leen ci sama gis dana xol man programme yi ban la gëna yaakar ni mom lima gis bima am ci réew mi programme bi moko yobbu bu ko défé dama ci mëna wax ak ñi nga xamni ñom la bokkal gox ñom la bokkal jamono ñom la bokkal mentalité ñom la bokkal bëgg politique ñu mën ci tok discuter ci bu féké dafa am luñ ci soppi ñu soppi ko bu féké dafa am luñ ci yok ñu yok ko ci parce que lool moy dimbali candidat bobu mu xamni mom sur la base d'un programme lañ ko falé mom candidat bobu tay ji bu ko falone ke suba ga yalla téré mu faatu lañu bëggone itam dañ fay tek kenen mu continuer ko parce que tracé won nañu les grandes lignes du programme bi nga xamni mom lañ wara yoré réew mi mais buma né man Cheikh Niang ist la top ko ñun ñi watel Cheikh Niang parce que Cheikh Niang mo la saf Cheikh Niang mo la neex Cheikh Niang fallu ci gannaaw suba sa mu faatu ñu indi Moussa Faye de Moussa Faye ist ngay doon dede duma ko doon parce que rew mi du dem fenn pourquoi parce que kenn ku ci nek Cheikh Niang bu ñëwé ni mu gisé bop xalaatu bopam rek ni mu yaakar ni moy parce que day Cheikh Niang programme premier programme moy def lu feus pour nit ñi def na nangam def dede alors que rew demewul nonou du demel feus bo xolé fi ci europe gi ñu nek gouvernement yi dina ñu ñew ba dal do deg ki grand projet fi do deg li de te pourtant ñi ngi def digi liggey lu am solo jëm ci rew mi parce que socialement rew mi dañu indéwul un programme social vrai bo xamé ni mom lañuy tek
waxtan ci discuter ci kenn ku ne gis sa bop diaspora bi bo len dajale won parce que fimne kenn ku nek nga ci diw kenn ku nek nga ci diw bo len dajale won ñu tok nga laaj len ñom ñepp ko fañu ne ci par rapport ak la diaspora fan la ñu nek ñom ci programme ak lan lañ ci représenter ñu ci bari duñ la ko wax wala xalaatu diaspora bi ci parce que nak malade bi mom mo meuna wax likoy metti fum koy metti numu koy metti waxtu bu mu koy metti ak kagn la ko commencer metti ak numu def ba mu dal ko médecin munu la xaragne ba ñu ni ko téléphoné ko niko chéñan dafa fièvre muna yaakar na li la de mu dal koy bindal ordonnance ñu yobul ko ko té ñun non la ñu def motax bo gisé ñu nan autorité faalé wuñu parce que fofu lañ ko tek bolé ki bo gisé nak bi ci gëna graw moy sa yu ni ñëw fi leen ñu gëna naxé way li ngeen di duggal ci réew mi mo upp lèt au développement mu bëggoon itam ñu wacce nax ñu fer ay nax politiciens bañ di ñu nax wala ñun da ñu bañ di nax suñu bop ñun ñé da ñuy nax ñun ñu nangu nax yi moy lan dañ di bay na xamna fofu mom il faut ñu bay mal saxa développer fofu parce que nous sommes en matière de politique et que day lo xam dañ lay soxla xamna prochainement si yeneen jotaay ci affaire politique là ñu cible quelques candidats rek quelques potentiels candidats ñu jéxal ñu teunk émission yi on a vu le phénomène Ousmane Sonko lan nga gis lan nga yaakar ci mom ci élection yi di ñew Ousmane Sonko bo ci limay xolé numu parce que même son livre là ma ngi demandé won pour suma dom yonne mako pour mu mën ko xol gis na ni di rappeli fi la joge récemment fi en wa nek timi suñu plateau diaspora vision wa xalem yi invité won nañ ma xalem yi nebrecha ma ngi len ci remercier bu baakha baax parce que di remercier itam yenen parti parce que kenn ko xamni ce leader ñew na fi rek djel nga sa tank ñew bu sama keur invité ma ni ma do bëgg nga tew ci ñew tew ci monsieur bon may rafetlu lolu di ci gërem wa brecha itam bu baakha baax ba leader yi fi jaar yépp seen militant djel nañu seen tank djel seen carte d'invitation ñew bu fekk ma sama keur ni ma dama bëggoon nga tew fa nga ñu magal nga ñu numu téti lool ma ngi leen ci remercier motax it bi son ko ñewé xalé yi dañu ñew dama genn fi benn émission xalé yi dégg ni ma ngi ci émission ñu taal seen auto ñew fi ñew jox ma ki bi ni ma dañu bëggoon ñew keur ga motax it dem na fa deug Ousmane Sonko itam dama bëgg ñu comprendre ci lenn da fay une autre forme lay défé la politique ci nima jang parce que il communique bien ou bien il communique mal parce que fu mu nek ni ñu sa à la fin de l'émission voilà Ousmane Sonko il communique bien ou bien dal il communique mal sa façon de communiquer ça ne passe pas ouais. No koy défé ben lecture ñu xam nga la communication politique du c'est pas de la mathématique du une science exacte que amna parce que boko gisé ni muy doxal ni am une stratégie le terrel ci communication politique am diko doxalé non amna d'autres communicateurs politiques yo xamné bo len demone contacter len par rapport ak doxalenu Sonko ñun la dafa joom warul défé ni la wara défé am ño xamné par exemple livre bi dafa bind livre tout de solution moi j'ai discuté avec certaines personnes par rapport que livre bi bien que lire gumako même des grands communicateurs et puis bon meilleur communicateur wax mo ñi wax communicateur culturel des gens bien truc en communication politique bima ñen ñi dañu mo nous sommes pas d'accord sur le titre man len pourquoi ñu ni parce que mom bu fekke dafa trouver solution moy kay len top ma ci nima gissé alors que xalaat yu muy joxe nit ñi dañ ko war set ñi muy andal ak ñi nga xamni ñom la nara bokal rew mi kenn ku ci indi ci xalaat bu nit ñi xalaaté nak ba paré muy soga don solution wu parti bi nga xamni muy solution wu pastef mais pas la solution de Ousmane Sonko parce que nit la té dafa am fu muy tay mom le cas Idrissa Seck ñu taf tafé affaire le cas Idrissa Seck il est un peu en léthargie silence bi qu'est-ce que ça veut dire Moussi logique voilà dans c'est pas normal. Wa idi nak man sérieusement buma ci waxé damay parce que man idi me pose un sérieux problème sérieusement en matière politique. Pourquoi? Parce que xeyna itam sama interprétation sama yew moy yegagul fofu wala sama xam xam moy yegagul fofu parce que
forme communication man daf ma yem parce que man dama xaw ci gis ko ko xamé ni ci ni mako gissé dafa doylo limu xam té gis na ni beaucoup de cadres ko wër et cadres ko wër amna ñeneen ñu ñu doon wër ñu def des pas beaucoup plus grands que yi pourquoi parce que bu sen participation intellectuelle feñé rek parce que le cas Karim Wade pour finir ouais Karim Karim il sera candidat ou pas non, non. Karim Wade Khalifa Sall ouais, compte tenu li ñu wax ci texte akali code électoral bi wax à moins que le tribunal se reprenne de décider ci à travers le conseil constitutionnel Karim dañi il n'est pas inscrit sur les listes électorales qui électoral bi def ni le PDS kon ouais. Plan B Madike Niala ou bien wa non koku ñom ñokay dépendre Madike mom je ne crois plus que mu nek plan B parce que déclaré na sa candidature mi ngi wër mi ngi dajé mi ngi def parrainage am mi ngi dox ay mbiram et je crois que bon PDS nak c'est un parti bu leen nexé ñu jël sen position ni li duñ ci joggé ken waru leen ci mëna le président Macky Sall day togat wala deet Macky, compte tenu de la désorganisation au niveau de l'opposition, si. Il a de fortes chances d'y aller. Pourquoi? Parce que l'opposition, comme je l'ai dit au départ, c'est une opposition, ce n'est pas une opposition programmatique. Et à des fois, il y a une alternative qui doit être les Sénégalais. Mais pas non fidèle diou pour ñu grand cher du doël ci yow xamna lañ la wax encore ci yeneen jotaay yeneen plateau inshallah ci bi espoir vision ñu am mbikté lool dala la tay ci émission jotaay bi mbikté lañ amone tay di laaj la moy sa cadeau yu ngay taggo mbokk yi fu mu nekk ni wa cadeau yu may taggo moy di len sante di len gëreum di len wax itam ni li ngeen di def lu diaspora bi soxlo la parce que amna nu ngeen di surtout ñun diaspora wu Italie da nu musa jappé rek li ñu wax modou moy ku ñew rek di bana di wut ci xaal di dem té am nañ fi lu gatt dañ ni tukki bula joxul jangal la deug té ñu bari am nañ fi experience bo xamé ni défé na ni réew mi dana ko soxlo té réew mi ñu dëkk muy Italie dafa am lu mu rawé yeneen lu mu jaar bo xamé ni daf ko am ba tax mu tollu ni mu tollu muy dañu fonkon artisanat def la petite et moyenne entreprise mo indi la petite et moyenne industrie bi nek ci gox yi ba ta rew mi développer té Sénégal bu ñu sét yoon wu gëna yomb compte tenu ñum ñu suñu melokan roy ci Italie dafa am solo té comme amna dom yu fi né jang fi am fi xam xam bobu bu ñu démé ci organisation syndicale yi nga xamni ñoo ngank liggéey bék liggéey kat yi bari lénen ci ay dom ak am nañ ci ay kangam ak ay kang devena ni ku ak ku meuna tok Senegal jeufleunte ak deglu doomu Senegal yi nek Italie ak ki nu mu tete di nga meuna dimbali Senegal pour mu def un grand pas ci encadrement artisanat bi ak la petite et moyenne entreprise grand cheikh ñaan merci jeureuf kontal lool ok merci